san dare no combat ben nek nonu pour le mission drapeau ab sambu la masse ikri face ben no wara bari ak bëss numéro 2 ibrid balagay yi andi souvenir bëss numéro 2 ngeen jakar non bu jëm ngeen mu dëgël ramasser mo won ginaaw ak ngeen mu wéx ni ramasser door na way dañ bëss numéro 2 ramasser ñay xalé ya ngi metto bëss def dëgë door ko ramasser jël tank do bëss ak ramasser paysan daan xalé jappante nañ bëss numéro 2 ak ramasser paysan daan xalé jappante nañ ramasser bëss numéro 2 ramasser bëss numéro 2 daan ramasser bëss numéro 2 daan ramasser Lambu sajina, lambu sajina, bulambu sajina, barma wap cakewba. Lambayan injan, lambu sajina, lambu sajina, lambayan injan.